seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xaban yàlla na yàlla nangu ñaani teeral na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ndax dagan na ci ab jullit mu am ab hôtel. waaw hôtel béréb la boo xam ne nit ñi dañ koy wut ngir aajo gu ko doomu aadama yi aajo woo lañ fay def nag am nañu fay def lu baax am nañu fay def safaan ki bon daal te ñàkk a dagan mooy nit ki wut barab boo xam ne daa jublu nit ñi di fa dajee di mooy yàlla wala mu def fa ay jumtuwaay yoo xam ne ngir loolu dafay jaay ñoll wala yu demee noonu waaye su wutee béréb boo xam ne ku ko leer ne mu yàlla nga fa namm du la fa luyee suba dara nekku ci nag nit ñi dañuy wàcc ay barab di soxla fu ñu nekk loolu sax ak mbaax nga ci ndax jàppalanteeg nit ñi la ci ñi nga xam ne dañuy dox te léeg-léeg ñu soxla fuñ dalloo te du yomb waaye daal li ci baaxut daal mooy waajal ko ci anam goo xam ne yow yaa jublu nit ñi di fa daje di mooy yàlla bu dee bu baax nag du dagante ab jullit wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ñuy nettali ak noddu lan la ñuy nettali. waaw dañoo sopp de bu ñu noddu nit ki am ndak aji noddu ji li nga xam ne ay turu yàlla la su ko waxee nga wax ko muy allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah yooyu nga xam ne lu ci nekk ay baati seer la war a turu yàlla la nga wax ko ak moom ba xëy na nag bu hayya ala salaati ak hayya ala al falaahi moom am na ñoo xam ne dañuy wax ne loolu duñ ko nettali ndax loolu woote la ci julli waaye nekkul tudd yàlla ñëw leen ci julli gi la donte nag am na ñuy wax yeneen baat yi ñu bëgg ñu wax ko fi mel ne laa hawla wala quwwata illa billah wala yu demee noonu waaye daal sopp nañu nettali nodd gi bu ko defee nag yow boo koy nettali da nga koy yelu bu noddkat bi waxee benn baat ne allahu akbar yow nga wax allahu akbar ndànk bu jeexalee nga jàng ñaan googu nga xam ne yonent yàlla alayhi salaam wax na ne koo xam ne déglu nga ak noddu noppi nga jàng ko bu yowmal xiyaamee mu ràmm la muy allahumma rabba haadi da'wati tamma bu mu jeex wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam dafa nekkut am ko laaj ne ko ana sa soxna sa nee na mu ne ak kooko de fase naa ko waaye neen da ko wax rek ngir fo mu laaj ndax fase ma dana tàbbi wala déet. waaw li boroom xam-xam wax de mooy fase moom kaf jëmu ci am na xadis bi wax na ñett seen dëgg la seen kaf dëgg la bokk na ci fase kon yooyu kenn du ko kafe bu fekkee bi mu ko wax moom moo jubloo wax baat bi nga xam ne moo ko jubloon a wax ba wax ko fase ma tàbbi na soxna sa yëg ko mu ñàkk koy ci digg ma boroom nga xam ne fase na soxnaam benn yoon bu fekkee ne ñaare fase jiitu woon na ko da koy araam lu dul bande saw ji amaat bu fekkee nag ne mosu koo def kon na am na jàpp ne benn fase la bu ci yéen a wut lépp benn yooyu moom kenn waru koy kafe wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jëloon ab oto wala ab saret wala dara daal jox ko nit mu koy liggéey daa bëggoon a xam anam goo xam ne buñ ko defee kenn du ci am àq ci ñoom ñaar. waaw loolu de suñ ko bëggee def li ci gën mooy ki moom liggéeyukaay bi na ko luyee bu dee oto la da ngay wax chauffeur bi koy dawal ne ko dama la koy luyee bis bu set nangam laa la ko luyee bu defee wala weer bu nekk nangam laa la ko luyee loolu buñ ci juboo moom loola lu moo koy war su ko defee nag leneen lu mu def ci oto ba ci la ngeen sartante lu ci juddoo moom moo ko moom bu fekkee kuy daw lu ne taxi la mu ne ko daal dama la ko luyee oto bi gis su set ñaari junni nga may fay ci liaas bi kon ki ko luyee safoor bi bu xëyee tëdd nelaw it dana fay ñaari junni bu xëyoon liggéey fanweeri junni it ñaari junni ko war la ci des moom moo ko moom ndax luyee la ndax ngir moom xëy na bu bëgg koo jariñoo mu ci mel ne ki luyee ak kër ñu ci fay weer bu ne nangam lu kër ga jariñ rek sañ na ko caa jariñoo su ko defee nag saa booy dere mu fay borom bu dee ci anam googu insha allahu taala kenn du gàddu aqam aqi morom bu fekkee ne kenn ku ne la nga waxoon matal nga ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen kàddoom gi doon awra gan kàddu la
kàddu gi doon awra de mooy kàddu gi muy wax di ko damm di ko neexal ngir mu jeexital si ñu koy dégg te waruñ ko dégg. kon jàng alxuraan dañoo bëgg ko jàng di ko neexal xel yu mel noonu loolu nag la ñuy bañ mu di ko def sa kaw amma di wax aajoom nii ci niñ ko baaxoo waxee loolu dara nekku ci. saxaaba yu jigéen ñi ridwanullahi alayhinna dañ daan ñëw ci yonent bi alayhi salaam di wax seeni soxla mu leen di tontu kon laa taxdaxna bil xawli alxuraan loolu la ko maanaam di waxee dammu say kàddu ci anam goo xam ne da ngay bëgg mu jeexital ci ñi lay déglu loolu moom la lislaam di tere. moo tax it lépp loo xam ne dañ koy yëkkati di ko neexal moo xam tudd yàlla la moo xam alxuraan la moo xam ab xasida la wala leneen dañ koy tere jigéen bu dee ñoom ci barab boo xam ne ay jaamur mën nañ ko dégg bu doon jigéen ju nekk borom këram ci biir néegam nañu ngaa dong bu ko neexee jàng di neexal ngir bëggal borom këram ndax kooku kàddoom du awra ci borom këram. bu dee ay moroomi jigéen ñoom dong fañ nekk ñoom dong it ñooy dégg keneen déggut su boobaa it sañ ne ñoo def loolu moo tax jigéen bu dee julli bu dee fu mu nekk moom dong maa ngi moom njabootam mën naa béral la muy jàng ci alxuraan waaye bu fekkee nag foo xam ne ay jaambur dañ koy dégg moom daa war a dañ koy sant mu yelu daa war a yelu am njàngam ndax alxuraan dañu bëgg boo ko jàng di ko neexal te moom ak neexalam day jeexital leneen wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na alwerdul maaxuus ndax ab sart la ngir nit ki ak muritam mën a mat wala ndax am na leneen loo xam ne ku ko defut sëriñ bi digle nañu di ko def suba ngoon ci xeeti si kar wala yooyu waaw alwerdul maaxuus de sëriñ Tuubaa ko jot jële ko ci boromam mu jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu ko jotee it nag jox na ci murid yëpp ndigal moom sëriñ boobu nag waxoon na ne bokk na ci melokaani murid saadix murid boo xam ne ak muritam wér na topp ndigal loolu sëriñ bi nee na ba muy lim melokaani murid saadix topp ndigal fu mu ñëwee ci la bokk weddu yeneen ndigalu sëriñ Tuubaa wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne ak càmmooñ moo ko gën a jubbu ndax sañ na ko jëfandikoo di rendi waaw jëfandikoo ndeyjoor ci mbir yi nga xam ne ay ngëneel la daal lu ñu sopp la sunna la moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko digle soxna Aysa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yéemoon na ko lool jëfandikoo ndeyjoor ci buy solee dal ak buy génn buy jàpp ak ki mbiram yëpp dañoo bëgg daal ci yi nga xam ne nii mbiri taraanga la mel ni jàpp dugg ci am néeg dugg ci jàkk lekk ak naan yooyu nit ki di ko jëfandikoo ndeyjooram am na xadis buy wax sax ne day leen lekk di naane seen ndeyjoor ndax jàpp seytaane mooy def loolu mooy jëfandikoo càmmoñam waaye loolu kon jëfandikoo ko ci lu dul lor lu ñu sib lay doon waaye aggut ci nag doon lu yàq jëf ci kon nit ki daal mu fexe ba di rendee ci baaxi la moom rendi ndeyjooram moo gën bu fekkee nag daa am ngànt ba jëfandikoo càmmoñam dara nekku ci soo amul ngànt nag bàyyi na lu baax def na lu ñu sib waaye du tee nag rend gi dina baax moom insha allahu taala wallahu taala alam mbokk mi laaj koo xam ne am na lum tabaskee waaye daal moom tabaski loolu lu luy atteen waaw tabaski de sunna mu akkada la ci li mashhur ci mazhab bi bàyyi sunna mu akkada nag du waral bàkkaar waaye ku ko def nag def na lu ñu sib waaye daal bëgg nañ lool ku ko mën mu def ko donte gone la donte ku wér di xel la bu amee alal bëgg nañ ay kilifaam bu bisub it ñëwee ñu tuural ko deret ngir dundal sunna soosu ci góor ak jigéen mag ak ndaw képp ko man nga xam ne alal yi nga koy jënd doo ko soxla ci biir at mi ci sa yi mënti nekk kooku lay sunna ci moom kooku nag mu man ko ba nag dañ ko def moom def na lu ñu sib ci li lëng ci masab bi nag muy mashhur du nekk du am bakkaar ndax lu ñu sunna la donte nag am na ñu wax ne farata la buñ sukkandiku ci wax ji nag kon ki mën a tabaski day am bakkaar donte loolu nekkul wax ji nga xam ne mooy ji lëng ci mazhab bi waaye li gën daal mooy képp kooku man mu def ko moom moo gën ci moom mu di ko bàyyi wallahu taala alam mbokk mi laaj ndax ku nekkul ab julit sañ naa defaral ab julit xarum tabaskeem maanaam rendil ko
bu dee rendi de ci lu dul tabaski moom liñ ci sart mooy kii rendi na nekk ku ràññee doon ab julit wala mu doon ahlu kitaab kon julit mën na ko, chrétien mën na ko, juif mën na ko. bu fekkee nag ci juif bi wala chrétien bi da koo def ci teewaayu julit te mu dëppoo ni julit ñi rende suba lekk ko dana dagan. waaye tabaski moom jaamu yàlla dañoo bëgg nit ki defal ko boppam roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo daan rendel tabaskeem boppam. kon nit ki dañoo bëgg mu rendel boppam muy góor muy jigéen. bu dee gone koo xam ne nag wala ku wéradi ba mënta rendel boppam mu door a wuutal. kon ku am ngànt rek lañ bëgg mu wutal buy wutal it na wutal muslimun saalih ab julit boo xam ne ku yiw la koo xam ne diineen doyloo nga ko ci diine saa boo xam ne nit ki day wuutal ci rendi dañuy taamu na wuutal ab julit bu baax rendil ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñi dem ci jumaa ja comme ajjuma yi sëriñ bi dégg lañu koy jàng alxuraan ndax nit ki nga xam ne tey dem ci jumaa ja ngir jàng alxuraan yu mel noonu ndax saa yu fa duggee def tahiyatul masjid da koy war ak bu génnoon dellusiwaat. waaw tahiyatul masjid moom dañ koo sopp ci képp koo xam ne dugg nga ci jàkk ci waxtu woo xam ne naafila dagan na te bi ngay dugg ànd nga kom jàpp te nga yéenee toog ci jàkka ji nga julli ñaar rakka bala ngaa toog. bu dee nag kuy dem ak dugg génn jàkka ji te yéene dellusiwaat te yàggut bu dee ci masab Malik tahiyatul masjid bu njëkk ba doy na. bu mel nekk na ci jàkka ji mu yar nga jàppam toj mu génn jàppat dellusiwaat. bu dee ku mel noonu moom dañuy wax ne jërut baa mu war tahiyatul masjid waaye bu génnoon ngir yéenee génn ginnaaw bi amaat seneen soxla su tax bu fa dugal nag day baa mu war tahiyatul masjid wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne baaxam da daan doon juróom fan wala juróom-ñaar am boo xam ne da ko gis ñaari fan rek nee na mu set nee na ginnaaw ba mu sangu julli waaye mu tàmbalee génnaat muy laaj nu muy def. waaw bu fekkee ne juróomi fan wala juróom-ñaar mooy baaxam day bu fekkee dafa normalut day ñëw léeg-léeg demaat day boole bis yi ba mat maanaam bu gisee ñaari fan te ñaari fan yooyu bu amee beneen fan gisu ko mu sangu te julli bu gisaatee teewaat bu gisaatee yenn ñaari fan mu boole ko ñaari njëkkee muy ñeent noonu la koy toppee ba mat baaxam. baax ba gën a sori nag bu fekkee daan doon juróom-ñaar day jàpp kon juróom-ñaar yi matee te seetu ci mu teg ke ñetti fan bu ci tegee ñetti fan moom bu setee ak bu seetu day sangu ji tàmbalee julli xam ne xëy na ak wéradi la dem fay ji boobaa dañuy jàpp ne nekkatul baax waaye xëy na wéradi la wallahu taala alam. mbokk mi laa nee na kuy takk soxna takk ab julit bu am diine ak takk koo xam ne du julit waaye da ko bëgg a takk ngir mu tuub ñaar yooyu bu ci gën. waaw li cosaan de mooy ab julit takk ab julit rawatina bu dee julit baax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba muy dénkaane loolu la waxoon fa alayka bi daati diini taribat yadak kon ndigal li jiitu mooy booy takk nga takk ab julit bu am diine te daga na nag ci ab julit mu takk koo xam ne du julit ci sartu mu nekk afifa ku fegu koo xam ne jubadiwut bu dee ahlu kitaab la sañ na ko takk rawatina dañ ko sopp bu baax loolu nag su boobaa su fekkee ne day koo xam ne am na yaakaar ci ne bu ko takkee mu tuub waaye nag julit lañ war a jiital moom ndax ndigal li ci moom lortoon mooy cosaan li it nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jumaa juñ tabax ci barab nee na ilimaan ja nag daa am ci beneen gox boo xam ne fa la dëkk àjjuma gi nekk day jóge ca gox booba ñëw di fa jiite suñu laaj ndax loolu lu ci atteb lislaam. waaw bu fekkee ne dëkk bi rëy rek nga xam ne kii jiite si ci dëkk bi la dëkk lu mu sori àjjuma da koy war kon su booba mën na faa jiite. naka noonu bu fekkoon dafa dëkk ci bitti dëkk bi waaye soreewuñ matul juróomi kilomètre su boobaa it mën na leen jiite ndax àjjuma da koy war. su soree nag dëkk feneen fu sori loo xam ne ëpp na masaafatul qasri moom kuy tukki da nga ko wàññi man ëpp na 72 kilomètres moom bu baax du wér ndax kooku ajjuma waru ko lu dul mu yéene sax ci dëkk ba ñeenti fan bu yéenee sax ci dëkk ba ñeenti fan nag ajjuma da koy war suba mën naa jiite waaye bu loolu du sañ a jiite wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na day dëgg borom xam bu wax ne bu nit faatoo ñu di ko jàngal alquran
du jot yool ba nee na ñu koy wax amuñ dalil muy laaj lan mooy dalilu ñu wax ne dagan na waaw ñu wax ne yoolu njàng alxuraan mën naa bi ci néew de duñu néew de ñu bare ko wax de te seen dalil mooy jëf ju baax la nit ki boo saraxee yéene ko ak néew day àgg boo ñaanee yéene ko day àgg kon jëf ju baax ju nit def ñaan yàlla jox yool ba nit ci bunt boobu lay dugg dañuy wax nag nit ki buy jàng alxuraan du ne néew bi lay jàngal moom boppam lay jàngal bu jàngee ba noppi nag ñaan yàlla ne ko lii ma doon jàng yàlla na nga ko nangu te yool bi nga joxal ma ko diw loolu moog saraxe aw ñam ne suñu borom maa ngi ñaan yàlla yoolu sarax bii nga joxal ma ko diw ñoom foofu ñooyam ñoo bokk at ay jëf ju baax la ju nit coobarewu def ko ñaan yàlla tuyaaba ja mu saraxe ko mbaa mu addiyal ko kum ko bëgg a addiyal wallahu taala alam mbokk mi lay nee na ñu nekk bitim réew comme tabaski yi léeg-léeg bis yi wuute te ñoom neen xar yi ay naar ñoo leen koy rendil te léeg-léeg naar yi ñoom bis yi ñuy sukkandiku ñoom mën nañoo jiitu ñoom waa Sénégal su ko defee buñ ne weer yi feeña ci ñoom rek ñoom nee na ci la ñuy rendi xar yi muy laaj ateb loolu waaw jullit de bu nekkee ci réew li waroo ci moom mooy muy topp weer wi ñoom ñu nekk fañ nekk ñuy topp weer wa barab yi weer dafay feeñ néew na lool foo xam ne weer du fa feeñ ci àdduna yitte la laaj ak nag diine yi nit ki diinam ñor ko mbokk jullitam ñu ci jàppalante bu ko leeree ne weer mun faa feeñ nag mu xool réewum jullit mi ko gën a jege waaye wërta wax ne man maa ngi dëkk sangam waaye suñu waa dëkk kese lay déglu déedéet fa mu nekk mbaa fu gën a jege foofu ci la war a sukkandiku su boobaa nag bu sukkandiku ci loola bis ba mu ko jox bis boobu mooy tabaski ci moom bisu tabaski nag dañuy fàtt bu dee bisu tabaski bi bala ngaa rendi sax na sa ilimaan rendi ba noppi ilimaan julli ba rendi ba noppi nga door a rendi boo njëkkee rendi sa ilimaan aw yàpp ngay am waaye doo am yoolu tabaski bu dee yeneen bis yi ci topp nag moom bu fajar xasee jot boo rendee baax na waaye bis bu njëkk bi moom faaw dañuy charte ci mazhab Maalik nga nekk ba sa ilimaan julli ba rendi nga door rendi kon bu fekkee dañ koo rendi ci bis boo xam ne moom jàppul ne ci la tabaski boobaa am na yàpp waaye amul tabaski kon yooyu mën a bàyyi xel waaye daal li ma tëgg a bàyyi xel daal mooy nañ xam ne fu ñu mën a nekk foofa la ñu war a sukkandiku seen moroomi julli ya fa nekk ànd ak ñoom di gis weer bu ñu gisul weer ñoo xool réew mu leen gën a jege ci réewum jullit moo xam ne weer dafay feeñ ñu sukkandiku ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee nag ku am ñetti soxna nee na ñaari soxna yi nag ay mag lañ am nañ ay doom yu mag yu liggéey waaye ñetteel bi nag nee na ay gone yu ndaw la am ndax nee na moom borom kër bi mu di ko may xaalis ngir di ko jàppale ndax loolu ak ñàkk maandu wala déet ñàkk maandu mooy xañ kenn ak xam ci soxna yi soxna yooyu doon ay mag am ay njaboot it du tee moom borom kër bi moo leen war a dundal suñ ko teggilut moo leen war a dundal su leen joxee si naq bañ man nag kii it mu jox ko àqam boobaa loolu mooy maandu xëy na kii ñëw doole moom mooy gën a aajowoo ndimbal ci ñële waaye li am solo mooy kenn ku nekk moom àq jëm ko amel nag ko jox su joxee ñëpp nag nag ka muy dolli ngir ay lu mu gis ne jaadu na loolu dara nekku ci su boobaa waaye na fekk ñëpp jot seen àq bu mat li ñu tere dal mooy muy jox kenn bàyyi ñu ci des moo xam lam jox kenn ka ëpp na wala ëpp waaye daal képp koo xam ne war na koo jox te jox ko rek loolu xañ na ko àqam loolu ñàkk maandu la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku wàcce woon application buy nodd ci waxtu yi ci téléphone am nee na téléphone bi nodd muy wax ndax dañ koy jàppee kuy wax jamono yi nodd waaw bu wéree ni waxtu mi nodd waxtu mu war a nodd la day dañuy jàpp ne ñi ngi nodd muy wax liñ santaane nag mooy ni bu ñu nodd nga nettali li noddkat bi wax bam àggal nga ñaan looy def dul ko def wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kuy liggéey ci barab boo xam ne nee na lam fay liggéeyee lu dagan la waaye dañ ko ne béréb bii ñuy liggéeyee góor jigéen a ko moom waaw ndax góor jigéen gi ko moom lam fay jëlee da koy jëfandikoo ci ngóor jigéen gi bu dee loolu la daganut ndax jàppaleen ci bàkkaar la bu dee nag liggéey boo xam ne moom jotigut ak lam doon moom nga xam ne fu ñuy jaaye ay ñam yu ñuy lekk la nit ñi di ko jaaye nañ ko war a jaaye l'islam santaane ñu tënku ci suba dara nekku ci moom aw ak mbonam ci yem boppam la yem su boobaa amaa su dee loo xam ne da ko dimbandikoo
ngir lam nekk lu bon lam nekk ak ñoom cay àndal suba nag jàppalante ak ñoom du dagan wallahu taala alam